mbedd yi ni mu doon xumb fii fépp ay nit la doon doon waaye gis nga balaa di wàcc ñun rek mu di corona bi sonal nañ fii ni mu doon bari ay nit ma toog fi rek daal moom yàlla baax na yàlla nañ ko yàlla tegi ndax balaa bi moom sonal nañ liggéey yu bari doxatul fi mu toll nii kenn mënatut a def dara ndax corona bi ay yàlla mi ko fi wàcce yàlla nañ ko tegilaat si jàmm ak salaam naa yàlla lee mu tegi ko kii du sama waaj Sëñ Daatu sama waaj yow yat nga bii tey de ziar naa la ziar ziar naa la baax alhamdulilah alhamdulilah ana waa kër gi ma fa alhamdulilah alhamdulilah yow wet nga ci garam waaw place man bi wet naa de gis nga fii nii maag sama gars ñoo fi doon toog waaw gis nga ñool ay di waxtaan rek yow de naka la feebar bi dugg si rek waaw dootoo gis bare bari kay kii sax ndax moom garam place moom mënatu am ndax feebar na kii de moom yéen a ngi si jàmm bu baax sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah alhamdulilah gëj nañoo gisee moom waaw waaw gëj nañoo gisee bu baax waaw waaye man sax moom yàlla daa def sax soxla woon naa la waaw waaye far li naan li woote bi yàlla moo gën boobu nit ndeysaan waaw maa ngi nii soxla woon la far yàlla def na nga ñëw waaw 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 man dama bëgg wàllum koor gi naafila bi nga leeral nu ndax man sama ñi mel ni man moom nga xam ne jàngunu duñu xam si wàllum koor ak ay naafila loolu duñ si xam dara waaw ak kii li corona bi it ni mu fi demee nii ndax naafila yi dinañ mën di ñëw jàkka yi di naafila tëj jumaa yeeg yooyu noonu waaw koor gi nag maanaam daa doon lu méta waajal te nii nga def da ciy baax lool gis nga bu fekkee da ngaa xamul suñ borom nee na da ngay laaj ña nga xam ne ñoo xam donte sax ñun xamuñu waaye yàlla am na lu munu suturaale ba tax na itam naafila boobu ngay wax comme doonul loo xam ne farata la daa doon sunna rek léegi naafila googu mën nga koo defee sa kër ñun ñëpp ku ne mën koo defee këram sax ndax comme dajaloo bi la ñuy tere nee noon dajaloo bi mooy waral feebar bi tas ak yooyu noonu kenn ku ci nekk mën nga koo defee sa kër waaw yàqu ci dara waaw ndax comme dañuy moytu moom nan moytu rek waaw nanu moytu moom nan moytu bu baax a baax waaw ndax naafila yi moom du dee kenn ku ne di nga mën a def sa kër yàlla baax na ndax kër goo dugg moom xam naa du ñàkk ku jàng waaw kenn jóg kenn lii daal di ñëw jiite leen ñu naafila même bu fekkee sax amoo sa njaboot kenn jàngu ci te yow jàngoo itam xëy na nga am dëkkandoo bu jàng di mën a dellu ci moom ngeen di diisoo di wax ci weeru koor bi loolu kat lu ci baax la ndax daa doon weeru wu tedd boo tax sunu borom nee na moo koy fayal boppam waaw kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax inshallah ñu góorgóorlu ci bu baax a baax kontaan naa bu baax a baax ndax am na loolu moom xaw ma ko ci woon te fi mu toll leeralal nga ma ko ndeysaan kontaan naa du ñu mel ni yow moom du ñu bari woon ci dëkk bi moom dëkk bi moom léemu normal yàlla baax kontaan naa bu baax yàlla yokk ci wàll yi baax na maa ngi ak alhamdulilah naa sant imam bu baax a baax a baax ndax moom imam leeral na ma ci naafila bi comme ni ñu koy doxale waaye nag comme que suñu xidma moom ñoo bokkoon fii daaw nga ci woorandoo ba kori kon nag kuréel gi nan nga ko nar a préparé ji waaye yow mun a béy ma lay wax kuréel gi góor gi ngay lii nii di am looy xalaat. yow xam nga ne koor gi suba suñu gisee weer woor ñàkk a gis woor. mais nga tontu ma je. man yow yaa mun yéefit na quoi. non pour koor gi sax boo toogee doo ko di xalaat. lan nga siy xalaat loo xamante ne nañ ko def kay loo siy xalaat. mais nga def ko rek nga xalaat ko. waxuma loolu xaw ma xalaat xaw ma ñàkk xalaat. waaw bay sa tànk yi may teg suñu tëddee si néeg bi. loola boo ko naree ande fii da ngay sonn ndax ñooy bokk néeg bi chaque jour kon nag. bu ma tegati sa tànk yi te del tëdd benn côté ko yow soo tëddee fii soo yeewoo fee la ñuy fekk sa bopp. bul tax mu wax yow su ma tëddee yow yaa ma fekk fii. léegi nag moom dara mais man xidma mii day mooy tollu samay dig doole saa baay mosuma liggéey la woon ab liggéey te defuma ko ba mu jeex de bu ne foog nañ ne WhatsApp ak lekk ak loolu kese liggéey de foofu mu ñëwaat fii ndax wax dëgg si yàlla moom moo ma tane si njàng ndax man sama njàng soriwul su ñëwee fii di ma jiite si naafila yi di ma wax farataay koor waaw ak yeneen njaboot geeg ñoom ñëpp mun see xamaale loolu waaw xaaral ma jéem ko woon nag sa waa ji doo koy woo di xel sonni rek liggéey de téléphone baa ngay yëngu de xaaral day waay de teer rek waaw bismillah waaw sëñ Ndaatu ziar naa la maa ngi lay ziar mbaa nga am jàmm géej naa laa dégg ak di dégg bu baax a baax waaw naka waa Réfane waaw waa Réfane ñoom ñëpp ñu ngi fi di leen nam rek waaw man ñoo la raw de bi laa walaay mbaa yéen a ngi ci jàmm sant yàlla bu baax a baax ana gune yi waaw ñun ñëpp a ngi fi ñoom ñëpp a ngi ci jàmm de wax dëgg na la waaw lu waroon woote bi tey waay man weeru koor yi di waaj laa bëgg dem ñëw woor si fii waaw wax nga dégg woor si fii comme ni ñu ko defoon daaw rek ñu ñëw woor si sa kër waaw ngeen ñëw woor si fii Réfane waaw loolu de wax dëgg naa ci kontaan trop ndax yow moom sama wala rek nga
te da ngaa yàgg a baax danoo yàgg a xamante. maa fi dinoo yàgg. waaw bu soobee yàlla dinaa ko wax sama jarbaat yi nga xam te ne ñoo fi des ñu waaj ñëw foofu. ana soxna si. non soxna si nag daa ko fose woon nag. xam nga moom danoo soof. nangu noo liggéey. soo kër gi maay toog sax gune yi nangu noo def de maay toog. waaw baax na yow jaajëf. yow doo ñëwee sax di nga baax pour man di ma jàppale si naaf lay. waaw wax nga dégg man moom jotoon naa jaar daara ja. waaw baax na jaajëf. jërëjëf. ok xaaral ma dem wax ko gune yi léegi. moom may gën te noonu la ñuy préparé koor bi nag koor bi moom ren moom dañ koy xaw a segal tuuti ak suukaru koor bi ñu nar a joxe nii man moom wax ma suukaru koor maa wax ni fexee doo nga ay suukaru koor suukaru koor moom mënta ñàkk dinañ ko joxe nag suñu liggéey liggéey ko ak coronavirus bi xam nga ne ren moom dañ koy bàyyi mu seet déedéet dinañ ko wax ba xam après bu ñëwee ñu waxtaan seeg moom lu mu ñu wax rek ñu def lool man de duma ko wax xam naa nga wax ko waaye ren moom foogu ma ne moom lañu mën a jox moom man de dinaa ko wax moom ba xam lu muy wax na xëy na loo ko waxee yow mu jox la sañu ko ñàkk a joxe daal xanaa salaamaaleykum naa ne ça va bien su loo leen di wax lii mooy ñu ne ñoo ngi suukaru koor bi sa papa war ñu koy jox rek lan suukaru koor bi ñu war a joxe yow tamit suukaru koor yow xam nga situation yi ni mu demee ngay laaj suukaru koor mi li ma wax kontaan naa ci de dama dem wax ko gune yi nga xam te ne nii ñu jóg waaj nekk sama nijaay ngay xel di tëdd nekk sama nijaay sama nijaay mën naa jëm mag day maytal ci kaw sama nijaay maa ngi ko dégg léegi xaw ma daa am benn gel bu muy waxal si koñ bi xaw ma waaye la bi mu fosee jabar yi ba léegi arrangé wu ko day wax rek man damay nelaw ba yàgg jékki-jékki muy nguram du ay énergie si guddi dessert sama nijaay wóolu woo ko dara ñoo ngi fa toog suuf yéen fi gis ne may liggéey ñëw dungi ma ni ngeen di wax ni rek gisuñu la woon sax cal toog si suuf sama nijaay yow danga ko joxu tab cër kës yow maa ko joxul cër wala yow comme duma seen nijaay comme maa gën ay morom la xam nga lan laa ko doon Duudu yemal Duudu noppil tey nag bi may li paras fee man kay dégg nañ la soxla si soxna si lan bu dee nag ñoom bu ñu def surprise yow leen ma wax surprise leen ma wax leen man moom wax ji rek li nga doon dootu damay faire dee rek dootuma tax soxna moom nijaay yow mi ba tey nga bañ a si loolu li may ni rek laa bëgg a wax waaw sama benn xarit moom moo ca Réfane ne ma Cuuba Réfane xam ngeen ko waaw neen pare gu ma di nee na koor yii di waaj danoo bëgg ñu koore Touba Réfane ko gee alhamdulilah rabbil alamin waaw loolu moom te moom sama jàmm la nee na ma ne ku nag samay jërbaat laa fi dese mu ne ma an leen yéen ñëpp ngeen ñëw oore Réfane man bi ma toogee fii di xalaat léegi laa xam ne du ma woore fii ren parce que fii moom daa comme xaw a gis yow man damay gis ji léegi na ngeen waaj suba incha allah waaw suba incha allah suba ñu defal suñuy bagage tak mbaam mi sax day dem gane ji mbaam mi sax dina ko yóbbaale yow loolu neex na léegi kon kay nañu dem wax ko suñu gaay waaw bu leen deexee ngeen jóg waaj ñoom laa fekk ñoom maam Sall koy dem wax leen ko ne leen du ma woore fii ren ay ñoom ñëpp parce que ñoom ñëpp ñu dem gaaw wax leen ko alhamdulilah isa waa ji namoon naa ko nag du ñëwee moom dina si baax moom mooy jàppale si naafila bi ak di ma wax farataay koor bi xaar ma jàll ci biir waaw xaar ma jàll ci biir loolu dafa war de dañ kaa war a joxe man kay laaj ma ko loolu laa ko wax nee naa ko situation bi sa bopp jotuñu moom jarul koy laaj suukaru koor moom ko am xel sax waroo koo laaj xam nga ni fi mu ne moom jamono bi nu toll kenn liggéeyatul kenn warta laaj suukaru koor su suma yow mi nga xam ne yaay mag ne yaay laaj suukaru koor kii moom xam nga moom laajul yow yaay laaj waaw man nag man lu ma wax loolu lay def bay ma laaj ko ba xam ko am xel de waroo laaj xaw ma nag foog ngeen ni daal suukaru koor daal ku ko joxewul sa sëy du neex te doonu ci lool moo ko xam day tax mu neexal sëy ngeen ne damaa réew moo xam naa moom loolu mooy sama décision du ma ko réew daal duñ façon daal mais da ngaa wax dëgg rek la wax de moom kii dafa réew ba dof waxi réew asalaamaaleykum maaleykum salaam na ngeen def yéen a ngi si jàmm alhamdulilah yéen a ngi waxtaan alhamdulilah ñun def nag ñooy moom fu ma ñëw rek fekk leen ngeen di wax rek ñun dañoo ngi nii si suukaru koor bi lañ nekkoon di waxtaan nii suukaru koor bi ñu war a joxe man damaa yaakaar ne yéen da ngeen a rep laa wax damaa yaakaar ne da ngeen a rep yow suukaru koor lan la jotee rek yéen lu jëntul ngeen lu jëm suñuy biir ngeen na ay suukaru koor ak fi jamono ji tollu ñëw ba dee loolu de laa wax ba toog man nee naa ko ren moom jarul ñuy def suukaru koor ak li jënt gi moom ñun nangu moo tax ay suukaru koor moom fi mu toll nii kenn liggéeyatul liggéey yi taxaw na ndax corona bi ngeen commencé ki ñi naan suukaru koor lii
jamono jii de ku nekk loolee nga war a tal. lu nekk lañu war a daal waaw bugatuma nag ngeen ne fi naan ay suukaru koor de waaw dégg leen li ma leen wax bu baax nag waaw comme que yow la wax loolu la ñuy def ba ñu def loolu rek suñu xidma nag woo naa ko suñu xidma woo naa ko léegi ndax daaw ñoo nekkandoo woon fii woorandoo waaw boo kori woo naa ko nag pour mu ñëwaat waaw woo naa ko xam naa suba incha allah dinañ ko waaye nag ay wàllum suukaru koor mu mokk fi déggati moom waaw kon baax na waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam na ngeen def. Modou Papa. ngeen def yaay Sandra. na ngeen def. tey kontaan naa de. na kontaan la yow chaque jour nga indi benn lan la wàññi sa dox gi déglu ma wax la corona bii dégg nga yaa ngi dégg ñu naan toog leen maa ngi woon si fii nii rek. fan fii si léegi ma gën fii gisuma la si jàkka ji laa nekkoon. ah kon baax na lan nga andi weer wi. feeñ na. feeñ waaw. déet weeru kañ la feeñ papa xanaa jóge woo fi ci biti yow. si biir laa jóge waaye gis waaw teel a séntu bu njëkk de wax nga dégg de waaye weer feeñ na. ak kañ dem ma xool yow mi doo demee di booy bu yéen da ngeen a bari caaxaan de gisoo ko. gisuma ko kaay gis ma moom woon defuma ko moom day mel ni sawaroo ci de. man moom wax dëgg yàlla moom sama xol moom kontaan waa lu tax. sama xol moom service yi moom ana caat. bi feeñ nii nga naan sa xol kontaan papa ana caat. damaa ñemewut a wax rek waaye caat. wax dëgg yàlla moom sama xol moom neexut dara papa lu tax dara neexul yow ko. neexut moom neex moom ah idée bu la fay ngay jooy kon ñun ni ñuy def non man jooy ma dara lu teel a añ bi ma tamoon rek papa yow. teel a añ ngay wax waaw nga de. toog fii ngay jooy ndax xool ah ah loolu rafetul nag yàlla baax na comme que daal noonu la mun a demee moom ah xaaral ma jox la rek nga jéem a defar xeet loolu ak kay pour lu nu ndogoo suba ah 2000 nii nag laa yor moom 2000 dong laa yor wax dëgg si yàlla léegi yow la si dëgg bëgg moom yow. dafa dëgër lool ah xet ak ndogu pour suba lii ndaw na de. waaw moom laa am nag yaa ngi nii liggéeyoo defoo dara da ngay taxawal may jàng. jàng kay fi mu toll defatoo ko yaa ngi nii da ngeen a toog waaw léegi du ñu man noonu mooy ma soori moom. atalu ma sax ay peel ak yooyu. amaloo ma njëriñ ci kër gi toogal rek yow waa ana caat. caat kay man xamoo fan la war a nekk moom day ne si téléphone am bi rek ah kii ni mu réewee. lu xewati. ñoo weer wi fi feeñ na laa la kaay toog fii suba dañuy woor. génnee ma la. toogal nii. man xaw ma lu tax xale bi ñàkk a yar rek weeru lan. dama wuyu ma mag waru lay woo nga ne fi ñëw naan lu xewati luy loolu ah waxin xamoo si dara bañ maa moytu nag kii papa jox ko ko rek. weeru koor dina ko woor ba mu mel. nga bëgg koo yar kay fi mu toll nag weeru koor yi ñëw na waaw weer wi feeñ na xam nga gis nga ko xam nga gisoo ko xanaa da ngaa fàtte ne corona bi moom. corona bi daa tee ñu woor day bañ xiif te loolu laa Bañ xiif. déggoon day bañ. kon du soobee la dina la daal di ko kii yow yaa ko yàq lépp yow la. woor moom ren moom dañ ko def moom man daaw mënuma daaw dañ la doon bay ba nga dem bu ay 1h midi ñu poncel la ren moom du am moom mag nga lépp yow la na. léegi ren moom du am yow da ngaa rek. xam naa nag da ngeen di yéen ñaar da ngeen di jàll ci biir dem préparer waaw ñuy def kon waaw. ñu dem si biir defar kon baax na papa yow léegi nag. nga ne léegi nag. ñu toll ni kay nag nit ñu waaj après ñu waajal naa fi la fi rek man li ngeen di xëy bëgguma ko de. nga ne man bëgguma li ngeen di xëy de. waaw waaw. mënoo fee bañ nag bañ moom mënoo ko def moom papa nag ay doomu daa yi. yow maa war a wax wala yow war a wax man maa joxe sama xaalis waaye du ma lekk doomu daa. jëlal ci biir jógal acca xale bi man moo may jaaxal waaye ah yow joxe woo man maa génne sama poos xamoo li si sama poos nga naan ay doole ak doomu daa waaye kii mu ngi tàngal sama xol bi waaye xaar man jóg jël ci biir sax xale yi moom